mbokk yi ñu dikk ak yéen ci xibaar kii di Ahmed Khalifa Niass daal di tontu kii di Ousmane Sonko ngir dem ga nga xam ne demoon na ko foofee ca Kaolack ngir amal ak jullit àjjuma moom Ahmed Khalifa Niass li mu xamle nee na kii di Ousmane Sonko julli ji àjjuma taxu koon a jóg mais leneen moo ko taxoon jóg lu dul julli ji àjjuma ndax dem na sax ba koy wax ni ñun ñii nga fi fekk ñoo la gën a jàng ñoo la gën a xam diine ak lislaam te it julli ji àjjuma yóbbuwul woon foofee ca Kaolack kàddu yi la xamle ñu. ndax xanaa ko doon julli ji jumaa ba heure jumaay passé looy julli ji may laajte kon julli ji taxulaa jógee te yi nga fi fekk ñoo la mag mën laa jur ñu la mag dàq laa jàng te mënoo leen a nax dàq laa politique foofu ba ñuy politique juddoo sànq dégg ngeen délégation Ablaye Wade 30 personnes bi ñu fi ñëwee la ñu wax man maa jël Ablaye Wade ommat ko ñu dem ba ci Senghor ca Somalie ñu wax ak moom te yéen ñëpp toog ngeen ca ziyaara ba Kaolack ma indi Ablaye Wade ma ne leen ku bëgg a gis président de la République ëllëg mi ngi nii